seen chaîne bi di Diaw Fall Fara li ko tax a jóg mooy xamle sëriñ bi xamle it njàngaleem sëriñ bi bu ngeen bëggee abonné ci Diaw Fall Fara dem leen YouTube ngeen bind Diaw Fall Fara bu ko defee ngeen daal di bës cloche bi Diaw Fall Fara ñooy ñaanal sëriñ Mountakha Mbacké Bachirou mu yàgg fii lool te ànd ak wér. diglul ma wax la ban bayam nuróole ak Sayxu Mamar Jaara yàlla boole ñoo bokk tur muy Ahmadu ibnu Jaara Ahmadu ban ba doomi soxna Jaara sëriñ Mamar Jaaratu nisfu Sawwal la gane woon àddina andi waale aal Seexul Xadiim mbokkam ma nisfu Saabaan la gane woon àddina fii ci Soodaan ñoom ñépp ña ngi ko defe woon Mbàkke Bawol bis ba di altine xamal luñ la waxul ñoo bokk luñ dund itam juróom ñaar fukki at ak juróom yu mat lañ am ci daar. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon mbokk yi noo ngi leen di nuyuwaat di ñëw ci ñaareelu xaaj bi ci dunduk Maam Mor Soxna Jaara gën ko miine ci Maam Mor Jaara mbokk ak sëriñ bi waaye juru góor ak waaye juru jigéen maam Muhammad la tudd waaye Soxna Jaara mi waaye juróom lañ koy dàkkantale di wax Maam Mor Jaara loolu moo andi tur woowu ñu ngi woon ci ay jikkoom andi nañ la ca maam Thierno Seere la ca sëñ Muudu Moustapha Seere la ca sëriñ Fàllu Seere radiyallahu taala anhum defe naa ñooñu luñ seere rek ku ne dana xam maanaam na mu toll ci dëggu ak na mu toll ci wér ndax ni ñu toll ci xam-xam toll ko ci jikko toll ko ci lislaam Cheikh Mamadou Amine Baara moom it lu mel noonu la seere moom sëñ Tuubaa ñu baax ñëpp daanaka bind nañ ci moom sëñ Baara dafa ne ba mu fi jógee dafa ne faqadnaahu maaman jaamian lil fadaili taqiyan naqiyan taarikan lir radaili mun na ñàkk nañu jàmbaar ñàkk nañu koo xam ne dafa boole woon mbooleem jikko yu baax yi jikko yu suufe yëpp dañ ci moom ku set wécc ku ragal yàlla kooku defe na tënk na ci bayt woowu lu baree bëri mu ne Muhammad Jaara Cheikha man lam yajid lahu shabihan yunaadi yudaahi fi nada kullu saaili man lam yajid lahu shabihan yudaahi fi nada kullu saaili mu ne Maam Mor Jaara mi nga xam ne laajkat bi am yitte ñëw ci moom day xamul ku gën a tabe Maam Mor Jaara mu ne xawma ku xam ku gën a tabe Maam Mor Jaara waaye ki am soxla di laaj moom ñoom boo ko laajee du la wax mukk ne diw mel na ne moom kenn melut ne moom ci tabe noonu la sëñ Mouhamadou Lamine Bara seere kon dañuy ñëw ci alaaqaat yi maanaam relation yi ba ca jiitu ëpp ca solo mooy digganteem ak sëñ Tuubaa moom dafa jaayanteeg sëriñ bi jébbalu jox ko boppam ne ko ñëpp defee lu jiitu sëñ bi dem ci géej gi ci la ko defal tarqiya ko ni muy defal ñi ko topp ñëpp sëñ Tuubaa lam doon ca boroomam da ca niiru boroomam da ca mbokkum kenn ko defee nag wet ga ca des nag moom ca lay waxe mbokk am na ca doom am na ca mbokk moo tax ngay gis ci mbindam loo doon ci moom mu la koy tudde di tudd doomi baay di tudd doomi nijaay gis nga sëñ Bàkki bu sa ca mbind ma yab na amati waxaali yow sama doomi bàjjen yow sama doomi ndey ndax sëñ Bàkki yow sama doomi nijaay maanaam sëñ bu soobi mi ko jur day nijaayam soxna Faati Balla Kubra mi way juram it di bàjjanam sëñ Bàkki bu sa day doomi bàjjene sëñ bi doomi nijaayam moo tax mu ne ko yem na amati waxaali ñi gis ñëpp kenn ku ne borom sàmmi Maam Mor Jaara daana ko bind leetar dana ñëw ci kanam ay wax shaqiq la koy wax shaqiq mooy xarit mooy ki nga xam day mel ne dañ laa xare ci moom mel na dañ koo xare ci yow mooy ki nga bokkal ndey bokk ak moom bàyyi nit ñuy def doomu gura loolu la ko arab jëlee noonu la ko sëñ Tuubaa di tuddee loolu mooy wet gi ci des waaye lim doon ci boromam nag moom da ca niiru boromam du ca mbokk moo tax ca Jolof mu woowoon sëñ Modou Moustapha sëñ Fallou sëñ Massamba sëñ ma Roqoy Bousso ñii di doomam kii di rakkam kii di jarbaatam mu ne leen du ma bàyyi kenn du ma magi kenn du ma nijaayi kenn loolu mooy lam doon ci boromam kon loolu itam moo tax borom Saam Maam Mor Jaara jaayanteeg sëñ Tuubaa ni ko ñëpp defee sëñ Tuubaa defal ko li mu defal ñëpp na Sayyiduna al Abbas ak Sayyiduna Hamza jaayante woon ak yonent bi kenn kii di baayam bu ndaw bokk ak baayam benn baay ñoom ñaar ñëpp sax ay baayam yu ndaw lañ ñoom ñaar ñëpp ñoo Abu Talib ñoo bokk Abdul Muttalib bàyyi yonent bi lañu ànd ak loolu lépp dañoo jaayante woon topp ko ngir loolu mooy coobare yàlla loolu moom la tànn teg ko ci seen kanam moo tax Sayyidna Abbas daa yonent bi daana ko wax maag yow ku mag mu ne ko ana akbaru minka anta akbaru minni wa ana walittu qablu
maanaam danaa wax ne yonent bi ana akbaru minhu huwa akbaru minni la wa akrabu minni wa ana walittu qabla maanaam moo ma gën a màgg waaye maa ko jëkk a juddu teggin yooyu la daa jëfandikoo loolu Sayyidna Hamza it noonu la toppewoon yonent bi ñoom ñëpp jaayante ak moom topp ko di taalibeem te ñu di bàyyi te xam mbokk ak bàyyam benn bàyyi loolu rek moo répété wu moo dellusiwaat ci diggante Maam Mor Jaara ak sëñ Touba dellusi diggante sëñ Mbàkke Kajoor ak sëñ Touba sëñ Mbàkke Kajoor moo Maam Mor Anta Sali ñoo bokk benn bàyyi moom it dafa jaayante woon ak sëñ Touba jébbalu ci moom jébbal ko léppam waaye sëñ bi itam warteefam ci Maam Mor Jaara cër bi mu ko waroon a jox cëru mag gi da ko joxoon ba mu mat sëkk wormaal ko ba fa wor ma yem sëriñ Mor May mas na maa nettali ne sëñ defe naa sëñ Chouaib moo ko nettali nee na borom saam mas na fekki sëñ Touba Jolof moom demee bay war a tàggoo bisub àllarba nee na bañ ñaanee ba dem sëñ bi teg ca ne sëñ Mor de day sama kilifa sëñu ma koo gàntal waaye bisub àllarba day néew na koo ko tàggool mu bàyyi jàmm fa mu jóge fekk jàmm fa mu jëm sëñ wax loolu waaye li ma yitteel ci lu wax jooju mooy day sama kilifa sëñu ma koo gàntal nga xam da ko wormaal ba négal ba àllarba ji jàll sax day jafe ne sañu ko wax kon sëñ Touba joxoon na ko ciir bu mat sëkk sëñ Touba dafa jàppoon ne moom dafa war a dem liggéeyal ko moo tax da daa yabal ay murit ci moom ay murit ñu koy liggéeyal yi ak am na yebaloon na ci moom ku ñu wax sëriñ Moor Njaay Tàggaar sëñ ba mu ko fa yebal daf ko ne ku ma doyewul ni ma sama jëmm doye doyewuma ci liggéeyal ko waaw ni ma sama jëmm doye loolu la ko waxoon doyewuma ci liggéeyal Maam Mor Jaara sëñ mooy ne ko képp ku ko liggéeyal ci sama ndigal yàlla dana la fay yonent bi fay la ma fay la mu fay la moom Maam Mor Jaara loolu la waxoon sëriñ Moor Njaay Tàggaar sëñ Mandumbe mi ñëpp xam sëñ Touba yebaloon na ko ci Maam Mor gannaaw bu mu tërbiyewoo ba làq ngërëmam sëñ bi da ko yebal ci Maam Mor Jaara sëñ Moussa Ka bind na ko wax na ko ba ne sëñ bi yebaloon na ko fa tegal ko ca ne ko sëriñ Maam Mor Jaaraay jubal sa mbir te mbir ma sotti na moom sëñ Mandumbe mu dem ne def na fa fukki at sëñ Mandumbe def na kër Maam Mor Jaara moo tax sëñ Moussa Ka teg ca dàmpe na seen yaari ngërëm sëñ Mandumbe sëñ Maam Mor Jaara gërëm ko sëñ Touba gërëm ko sirru bi nekkoon ci li tax sëñ Touba de yebal ci moom magi murit yi loolu moom diggante ak sëñ Touba la sëñ Touba moo ko xam ku waxtu bu ne mi ngi doon moom it la ko waroon digganteem ak sëñ bi jamono bu ne mi ngi woon ci wetam mboolem maraaxili sëñ Touba yim jaar biirub biñ feeñee ñoom ñaar ba ni mu ñibbi seen njaarim foo ci ne Maam Mor Jaara ngi ci wetam bañ nekkee Saalum dañ faa bokkoon nekk waaye bokkuñu woon kër Maam Mor Jaara daa nekkoon ak sëñ Bousso bi nijaayam sëñ bi nekk ak Maam Mor Anta Sali way juróom ñoo nekkoon loolu moo tax biñ ñëwee Mbàkke Kajoor sëñ bi foofu la nekkoon Maam Mor Jaara daa wéyoon nekk ak sëñ Bousso bi moo tax histoire yi Mbàkke Kajoor yi ngay dégg doo ci dégg turu Maam Mor Jaara te mooy mag li ko indi mooy dafa nekkutoon mi ngi woon ak sëñ Bousso bi te booba nii dem yombeeg téléphone yoo xam nga yombutoon sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ci Irwaawu Nadim nee na bi ñuy nekk Saalum bokkuñu woon fu ñu nekk waaye sëñ bi daana ñëw ci moom rubbama yatihi yamkutu minhu shahran aw shahrayni nee na yamkutu maahu shahran aw shahrayni nee na léeg-léeg sëñ bi daana fa ñëw léeg-léeg di ñëw ci moom di am ak moom weer wala ñaari weer moom sëñ bi daana ñëw ci Maam Mor di ko fekk si loolu sëñ Mouhamadou Lamine andi na ko ci Irwaawu Nadim bañ jógee Saalum ba sëñ bi jógee Mbàkke Kajoor ba ñëw Mbàkke Bawol Maam Mor Jaara na ci wetam boobu sëñ bi ci la tàmbalee nag si waayam boobu sëñ Mouhamadou Lamine di wax ba ne mujj na yoon yo jëm ca kër sëñ Touba mel na yoon war jëm ca marché ya loolu la wax waaye boobu it dañ daa gise di ziyaarante lu baree bari sëñ bi it da daa génn lay rek mu génn dem kenn du xam ci moom dara dégg naa ci sëñ Moustapha mu sëñ Abdul Qadir mu ne sëñ bi génnam yooyu mu daa def kenn du xam ci moom dara léeg-léeg ci Maam Mor Jaara la ñuy dem mu gindi leen ci moom wax leen la mu nekk ak fa mu ne nga xam ne kon ñoom am na lu leen boole woon lu nit ñi xamut mas naa génn itam dem xamuñ ci moom dara am na lettre boo xam ne sëñ Bousso bi moo ko bind moom Maam Mor Jaara man gis naa lettre bi sëñ Bousso bi dafa ne da ko bind Alxaaji As Camara ngir mu jotali ko Cheikh Sidiya ca Mauritanie na sëñ bi génn te xamuñ ñu jàpp ne Mauritanie la dem mu ne ko lettre bii man Mouhamad Bousso maa ko bind man Mouhamad Bousso ak Mouhamad Mbacke ne ko Mouhamad mel ne mi nijaayam la mi ci des magam la ñoom ñaar ñoo bind lettre bi bind ko sëñ As Camara ca Ndar ngir mu jotali ko Cheikh Sidiya ne ko bu fi sëñ bi ñëwee rek nag ñu dimbali yabalaatal ñu ko mu wëlbatiku
ndax xamoon nañ ne ku bëggoon a aji Màkka la te xëy na waaye bu ñëwee nag ñu ko yabalal ndax xam nañ ne yow loo ko wax dana ko def mu ñëw ba gën koo man soog a dem Màkka noonu la daa yittewoo mbirum sëñ Tuubaa di ko gëstu fu mu ne bi sëñ bi toxee Mbàkke ba dem Daaru Salaam mu ne ci wetam booba lu aju ci mbiri kër sëñ Tuubaa Maam Mor Jaara sëñ Bousso bi la ko sëñ Tuubaa di lijjantiloo sëñ Moodu Xari Bousso doomi sëñ Masamba Faati Bousso la mi bokk ak sëñ Mbàkke Bousso lépp dégg naa ci kaset mu waxal boppam ne sëñ Masamba Faati mii baayam sëñ Moodu Xari mag la woon ku nekkoon na ci sëñ Tuubaa sëñ Masamba Faati bi sëñ Moodu Moustapha ganee àdduna ci weeru tam xarit woowu ci atum wasach mooy at mi sëñ Tuubaa sañ ca Tuubaa waaye Daaru Salaam la ganee àdduna boobu sëñ bi tuxoogu dem Tuubaa nee na booba bi sëñ bi jógee ci jàkka ji ba dem ca kër ga fajar ñu ñëw xamal ko ne ko soxna Aminta Lo am na gan mu jël oo kayit bind ca moor ne ko bu sëñ Bousso beeg sëñ Mor Jaara ñëwee nga jox leen ko am boobu ñooy toppatoo mbiri ki sëñ Tuubaa bésub tudd ba ñoom ñoo ko tudde ko sëñ Bousso bi moo ko tudde ko Mouhamadul Moustapha ba sëñ bi ñëwee xam ne ne ko maanaam dañoo yéemu ci sëñ bi daa yéemu ci sëñ Bousso bi ngir nu mu xamee ne Mouhamadul Moustapha la ci jublu kon léeg-léeg nga dégg nett lu ñu naan sëñ bi dafa sëñ Mbous Maam Mor Jaara moo tudde woon sëñ Modou Moustapha boppam sëñ bi ñëw loolu du lu wér sëñ Modou Xari Bousso moom nga xam ne bàyyi ma fekkee lépp nii la ko nettalee kon loolu defe naa mooy li gën a wér bi sëñ bi ñëwee Touba itam tuxoo Daaru Salaam jëm Touba da ko daa sa yaar ji lu bari di dem Touba am na nettali bu si boo xam sëñ Habibu moo ko nettali sëñ Habibu imam di mag jële ko ci ku ñuy wax sëriñ Balla sëñ Balla Mbay mu nettali ko mu ne Maam Mor Jaara am na bés ci Touba taalibe yi booba ñu ngi fay tër bi yow mu dajal leen ñoom ñëpp ne leen di leen soññ ci ñu liggéeyal sëñ Tuubaa ne leen moom mii leen fi dajale negul ba dajale leen soog a wuti lum leen añale da ko wuti ba am ko soog leen a dajale maanaam lu ngeen fi yaakaar rek mi ngi fi loolu la leen Maam Mor Jaara soññe kon loolu noonu la nekkee woon ci wetam ba sëñ Tuubaa jógee Tuubaa ba dem Mbàkke Bari itam am na leetar bu mu leen bind yónnee leen ko Mbàkke sëñ Mor Jaara la ca jiital maa nga ca jiital ayuha shaqiqu acheikhu Mouhamad Jaara yow mi ma bokkal nday ak baay shaqiq sëriñ Mor Jaara ma ngay wax ci biir leetar ba di leen wan ne bu leen jaaxle ci man ci nekk gi ma nekk fii sori bu leen ci jaaxle ndax damaa nekk rek ci xalwa rek la bu leen jàpp ne dama defut li ma war sama diggante ak yéen du dara du ak dogu bokk du leneen damaa nekk rek ci xalwa te fuñ ma génnee danaa génn waxtu wu nekkoon sëñ Tuubaa mi ngi génte ko diggante ak Maam Mor Jaara bu ko gisut it bu ko bind ko leetar di ko wax ne ko di ko wan ne ko ci lii laa nekk ba sëñ Tuubaa demee ci géej gi itam bind na leetar boo xam ne bokk yi la ko bind waaye Maam Mor Jaara la jiital ca bopp ba mi ngi ko tàmbale min abdillahi gannaaw ba mu jullee ci yonent bi daf yooyu muy tàmbale min abdillahi wa xadimi rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam ila axiihi di maanaam min abdillahi xadimi rasulihi daf ne Muhammad ibni Muhammad ila axiihi shaqiqihi Muhammad ibni Muhammad xusuusan ne lettre bi mi ngi jóge ci jaamu yàlla mi nga xam ne mooy Muhammad doomi Muhammad jëm ci mbokkam xaritam ki mu bokkal ndey ak baay moom it di Muhammad ibnu Muhammad ñoom ñaar ñoo bokk tur sëñ Tuubaa dafa tudde boppam foofu Muhammad ibnu Muhammad ila Muhammad ibnu Muhammad maanaam min Muhammad ibnu Muhammad ila Muhammad ibnu Muhammad nga xam ne seen tur yi benn la ila axi shaqiqihi Muhammad ibnu Muhammad nee na ne ko ma ngi koy wax ko lam leen di dénk ñoom njaboot gi moom tudd na ñeneen ci waa kër gi ci rakk yeeg bokk yi tudd na ci ñeneen waaye moom la jiital ci lettre ba waaye ma ngi koy waxaale ci biir ne ko mbokk yi wala yakun maanaam tudd bokk yi min ka fii amrin waahid ñoom ñëpp nañu ànd ak yow ngeen di xàccandoo di dóorandoo wala yakun min ka maanaam na nga taxaw di seen kilifa ngeen di xàccandoo di dóorandoo mu teg ca wal tarhamhum wala yubajjiluuk na nga leen yërëm ndax ñooy say rakk te yaay leen yilif waaye ñoom it nañu la màggal nag nañu la warmaal ndax yaay seen kilifa wal tarhamhum wala yubajjiluuk lettre boobu Maam Mor Jaara la ci waxal ne ko wala yakunu la iyaalu wan nisaa ma Ibrahima fii Tuuba in amkan ne ko njaboot gi ak jigéen ñi nañu nekk ak Cerno maam Cerno ci Tuuba bu jàppandee wa illa fa fi ayi makaan insha allah bu Tuuba jàppandiwul nag barab bu soob yàlla ne wut lijjantiwut beneen barab waaye barab bu soob yàlla mooy di wax ne sëñ Tuuba ni mu bàyyee boppam ak boromam kon Maam Mor Jaara la bi li wax ak moom ne ko njaboot gi nañ nekk ak Cerno Tuuba bu jàppandee bu jàppandiwul barab bu soob yàlla ñu dem fa kon loolu kon wane woon na ni itam seen diggante ak umpalante mosa caa am maam Thierno téye njaboot gi taxaw ca taxawaay ba gën a rafet
ba la ko sëñ Tuubaa waxoon ba mu ñëwee ba mu ñibbisee ñu ne sëñ bi def na ko ne boo toogoon bu ma demoon nga toog maanaam boo demoon ma toog ndax danaa ko mën a lijjantee nii nga ko lijjantee loolu di wane rek ne naan maanaam sëñ Tuubaa da ko wane ngërëmam gu maam Thierno rek wan ko ne na nga ca war a tax xew na ci waaye loolu lépp mu koy waxtaanee ak Maam Mor Jaara bi sëñ bi jógee ci géej gi ba dellusi ba dem gànnaar itam man lu jiitu gànnaar xew-xew Daarul Mannaan xam nga ne dafa am bés kër gi am ay jéeye dal ci kaw kër gi ñu yeesalaat kër gi sëñ Mandumbe yabal ay taalibeem Tëngéej ñuy jënd ay bagage ngir yeesal kër gi ay lalak yu mel noonu ak gaali téere ba ñu sof ko ci gëléem ba ñëwee ba tollu ndóoloo di noppalu am ci agence kër ñu gis lal ya defe na ay ngànnaay la jaxase ko tubaab bi chef de province bi nekkaloon tubaab bi fii ñu wax ko nit ku ñuul la Sénégalais la mu wax ko tubaab yi ba ñu sonal sëñ Tuubaa yebal fii soldat rek ñëw di ko wooloog am na woolo yooyu ñu ko daa woolo yoo xam ne Maam Mor Jaara day ànd ak bokk yi jiite dem buy jël sëñ Tuubaa sëñ Moussa Ka indi na ko ci saaw Chakooru jéeri ji am na boo xam ne mook maam Cheikh Anta ak ñeneen ñoo ànd wuy jël sëñ Tuubaa ci kooku doon ko woolu ndawul tubaab bi sëñ Moussa Ka ne ba ñu àggee maam Cheikh Anta di présenté Maam Mor Jaara ne ko daal gis nga sëñ Moussa Ka nam ko waxee alxaaji Cheikh ne ko kilay borom saam mooy magi Cheikh Bamba te mën naa wuutu daam noonu la taxee woon ci wetam bi sëñ bi jógee Daarul Mannaan ba yoonu gànnaar ba dem gànnaar xam nga gànnaar weeru gàmmu la fa dem weeru koor wa ca topp fa la jotee werdul murit al werdul maxuud fa la ko jotee ba mu ko jotee dafa daal di jël benn nusxa benn copie jàpp ndaw yebal ko mu indil ko Mbàkke yët ko Maam Mor Jaara werdul maxuud boobu nga xam ne kon waxtu wu ne rek sëñ baa ngi koy nemmiku ba werdam bu sell bi nga xam ne sëñ Tuubaa da koo fonkoon ba waxan nañ ne daana wax sëñ Xamsatu Jaxate ne ko daa am lu ma sama borom dig na ngeen ma ci ñaanal ma jot ci muy werdul maxuud bi lu ne moom la doon junj boobu am nañu ne moom la junj ci wakaana xaqan naan samadu qad aw saltali fi ramadan maa rumtu minka qablahu bi fayadaan ni ñaan yàlla ne ko la nga ma diggoon jox nga ma ko ci weeru koor wi am nañu jàpp ne werdul maxuud lay wax werdu woowu nag ni ko sëñ Tuubaa fonke ba mu ko jotee digal murid yëpp góor ak jigéen ne leen nañ ko jëfe seen giir ak dund loolu bind na ko Cheikh Alawi andi na ko ci téeréem bi mu bind ci sëñ Tuubaa di an-nafaatul miskiya wax na ko ca góor ak jigéen nañ koy jëfe loolu it murid war koy bàyyi xel werdu woowu boo ko sëñ bi jotee da caa jël benn nusxa benn copie yónnee ko Maam Mor Jaara Mbàkke ngir moom it mu jëfe ko ba sëñ Tuubaa ñëwee ci yeen Jolof noonu la Maam Mor Jaara dafa day yónni booba dem fa yombut tubaab yi dañoo tegu na ijraat ay procédures yoo xam ne képp ku bëgg a dem Jolof faaw nga jaar ci muy da nga nangoo fay impôt da nga dem ci ka teewal tubaab bi ci gox booba indi këyit wu wane na fay nga impôt ñu laaj la ay laaj nga ràmpali ko ñu soog laa bàyyi nga dem boobu itam boobu dañuy def itam képp ku fa danañ la laaj kañ ngay dem ak kañ ngay ñëw li ngay yóbbu nu mu toll ñaata ngay àndal yu mel noonu am na rapport bi ñu bindoon ci weeru mai 1908 mooy ba Sëñ Tuubaa nekkee Jolof mi ngi ci archive yi tubaab yi bind nañ ca ne le 2 mai 1908 Maam Mor Jaara mi dëkk Mbàkke yónnee na addiya Sëñ Tuubaa mu jëm Jolof mu jëm ci yeen Jolof addiya daal tudd mablax ba somba nangam ci xaalis tudd nañ fa kilifa yu bari yu fa yónnee waaye mbooleem ñañ fa tudd gis naa ko ñu fa tudd ña ca joxe xaalis Maam Mor Jaara ca ëppale lu mu yónnee Sëñ Tuubaa addiya kon loolu wane na ne waxtu wu ne mi ngi nemmi ko sëriñ bi di ko liggéeyal ba Sëñ Tuubaa jógee Jolof defe naa waxtu waa ngi dem ba ñibbi si njaarim nag Maam Mor Jaara rek dafa daa dem lu bari di ko siyaare ji sëñ Bachir wax na ci téere bi ne Sëñ Tuubaa dafa defaraloon Maam Mor Jaara kër boo demee ci Minanul Baaxil Xadim sëñ Bachir wax na ko manzilan banaahu li ajlihi nafisa kër gu am valeur la wax nafisan kër gu am valeur la Sëñ Tuubaa tabaxal Maam Mor Jaara ci njaarim kër ga mi ngi woon ci fi féete Saalum kër gu mag gi diggante kër sëñ Afe ak kër sëñ Mandumbe foofu li kër Maam Mor Jaara gi nekkoon mu daa fa nekk di fa sax di fa am ay weer di fa képp ko masaan jóge ci wet yi boobu Maam Mor Jaara ngi Mbàkke jëm ci Sëñ Tuubaa bu àggee jëm ci Sëñ Tuubaa njaarim daana la laaj anamu ba am na mag ñoo xam ne daawuñu ñemee sax di dem ci Sëñ Tuubaa daanañ buñ bëggee masa dem siyaare ji daanañ jaar ci Maam Mor Jaara ngir xam ne buñ demee Sëñ Tuubaa dana leen ko laaj bari di ko nemmi ko ngir loolu alaaqa bu am solo boobu la amoon ak Sëñ Tuubaa sëñ bi fa ngoon ko lool kilifa yëpp mboolem doomi bàyyam itam noonu la meloon ak ñoom wax naa la maam Cerno bayit woowu ma wax ci moom mu koy seeral maam Cheikh Anta moom
moom ku taqoo woon ak moom la ku ko jege woon la. am na ku jege foofu ko xam nee na maam Cheikh Anta tudde woon na ko ñetti doom Maam Mor Jaara sëñ Alaaji sëñ Cham defe naa moo ci mujj moom la ci njëpp xam waaye tudd na ko lu mat ñetti doom sëñ Cheikh Thioro doy Maam Mor Anta Sali la moom sax dafa xasida gum doon marsiyal Maam Mor Jaara da ca andi loo xam ne daanaka mënees naa wax ne tënk na ci seen diggante ak moom daf na sëñ Cheikh Thioro daf ne faqat naa waalidan min qablu lakin nasinaahu bihi kathral xuyuri ñàkkoon nañu bàyyi de waaye Maam Mor Jaara taxoon na dem nañ ba xamatuñu ne amuñu bàyyi ba fàtte ne amuñu bàyyi ngir ni mu ñu taxawoo sëñ Cheikh Thioro rakkam moo seere loolu ci magi murid yëpp noonu la amoo ak ñoom relation fi ne kër gu ci dugg rek da nga fa fekk kuñ ko tuddee magi murid yëpp parce que sëñ Abdou Rahman Lo moom sëñ Mor Jaara Lo kër Cheikh Ibra Fall sëñ Mbacke Fall Maam Mor Jaara lañ ko tuddee kër sëñ Cheikh Ibra Sarr Njaañ sëñ Mor Jaara Sarr am na fa kër sëñ Mouhamad Lamine Gueye sëñ Modou Moustapha ba ca doomi sëñ Tuwaay sëñ Modou Moustapha sëñ Mbacke Madina mi topp ci taawam Maam Mor Jaara la ko tuddee Serigne Fallou tudd na ko sëñ Maam Mor Sam moom mi ngi fi sëñ Fallou ku fonkoon Maam Mor Jaara la jàkka ji ci Mbacke moo ko tabaxaloon jumaa ji wax ne ba mu koy tabax ubbi ko def ne woon képp kuy sëb sëriñ jàngal la ameel nga ko àllarba moom nag damaa xam ne àllarba la ko ca gën dara gënalu ko ci tabaxal ko néegub yàlla moo tax ma tabax ko Maam Mor Jaara gis nga sëñ Abdou Yàllaay Buur mii di yeesal jumaa ji wax na ne jumaa ji ngërëmul sëñ Fallou laa ci sàkku ndax sëñ Fallou moo tabaxoon jumaa jooja moom da koy yokkal sëñ Fallou rek ne sëñ Abdou Lahat doon yokkalee sëñ Fallou jumaa ji ci Touba rek noonu rek la ko gisee bu mbooleem magi yoon wi itam noonu la amoon ak relation ñoom sëñ Daaru Xasan Jaay seen relation sëñ Basiru andi na ko ci téere bi di wax noonu jaxasoo woon lool mu dee injaasaat yi mu def ba ci sax ñu dul murid yi ba ci ñi nga xam ne sax ay yeneen tariqa la ñu bokk noonu la sëñ Alaaji Abdoulaye Niass bu Kaolack ku jaxasoo woon ak moom la moom sax relation ak sëñ Touba li ko indi mooy ba muy jaale si Maam Mor Jaara loolu moo jëlee bi mu ko jaale sëñ Touba ndax sëñ Touba bi fi Maam Mor Jaara jógee moom lañ ko doon jaale doomi boppam yi sax am na doomi sëñ Abdou Lahat ju ne ma ju ma dégg mu ne sëñ Abdou Lahat nee na ko sëñ Bachiru nee na ko ba muy jaale si Maam Mor Jaara sëñ Touba moom sëñ Modou Moustapha boobu dëkk bi ñuy wax Pakacaar la jógee kon ñoom ñëpp moom lañ ko doon jaale si Alaaji Abdoulaye Niass bi mu jógee Kaolack di jaale si loolu moo andi digganteem ak relation ak sëriñ ba sëñ bi jox ko Tafsirul Jalaalayni boobu ak yooyu ci xew yëpp injaasaat li mu réalisé ci kaw suuf jàmbaar la woon jamonoom ci ñi ëppoon suuf la bokk suuf liggéeykat bu mag la woon Maam Mor Jaara fu ñu wax ndokk moo ko goroon jox ko ab taawam sëriñ Mor Soxna moo di taawam Cham ba ñu wax tax njax borom Cham booba léegi dafa dugg ci Touba yow booba ab dëkk la woon Cham Maam Mor Jaara moo ko gor mu doon ab dëkkam Misra gi ci yoonu Daaru Muxti bi boo génn Touba rek moom it sa Maam Mor Jaara moo ko goroon teg fa doomu ñuy wax Serigne Cheikh Astawaalo ak yeneen dëkk yoo xam ne bari na lool yoo xam ne gor na ko ni ma leen ko waxee mi ngi génn àdduna fajaruk altine 2 fukki fan ci weeru kori mi atum Talsas 1339 ci gàddaay gi mooy 1921 ci ati tubaab yi sëñ Touba diggal sëñ Mbàkke Buso mu taxawu ko sëñ Mbàkke Buso ba mu ko tiimee ba koy taxawu daf ne gannaaw ba ñu tiimee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tiimaatuñ fi jëmm ju gën jëmm ji loolu la seere sëñ Touba ci boppam sëñ Mustafaa sëñ Abdul Qaadir nee na ma te booba sëñ bi ngi jaareem amul jot tubaab yi téye ko fa waaye amoon na yéene bëgg a ñëw Mbàkke bi sëñ Maam Mor Jaara nelawee ngir ñëw ci bis bi maanaam jaale si nee na ba génnalu oto bi muy war a dugg nee na sëñ Abibu Mbàkke mekk ko nettali nee na ko booba ngaabu taalibe yi sax am na ñu fay romb yor ay der ak yu mel noonu ngir yóbbu bagage yi ngir sëñ baa ngi dem Mbàkke ba ñu bëgg génn gannaaw bi la wax ne sama borom nee na ma naa toog ndax booba amagul ndigalul ñëw ci gox yi ñëw Touba gis nga ba mu jógee ci yéen Jolof jëm Njaareem ba mu ñëwee ba jub Touba borom xitaab dafa wax ak moom ci kaw borom ne ko sa bët bu mu dal ci dëkk bi nga xam dafa këpp jëbi ci naaru ci façon yi mu war muuroo kaale gi ba weesu Touba dem fanaani Daarul Alimul Xabiir di Ndaam am na bis boo xam ne 1919 sëñ Balla Coro wutal na ko autorisation ci Touba bi ngir sëñ bëgg a dem Touba jógee na Njaareem ba ñëw Xuuru Mbàkke ba yendu fa ba ngoon wax ne awma ndigal ci jàll wëlbatiku boobu ba tey moo tax bi mu waree jàll si Maam Mor Jaara it ba bëgg a ñëw ba génne loto bi amul ndigal ci dem ndax booba amagoon ndigal ci dem Touba diggante Touba ak Touba nga xam ne moom
addunaam sépp moo doon Touba waaye sunu borom xekk ma bi na ci loolu diggante ak boromam la loolu moom yàlla moo ko xam. sëñ bi seeral ko itam nag seere yu bari bokk na ci lim ko seeral ne bàyyiwu fi bor bàyyiwu fi bàkkaar Maam Mor Jaara loolu mooy tooñut boromam tooñut moromam man sëñ Touba seeral na ko ko ba mu fi jógee itam dafa jël am na ñeent ci waa këram Maam Mor Jaara ñu fi bàyyi woon Mbàkke sëñ bi da leen a tuxal gannaaw Maam Mor Jaara indi leen njaarim jox leen kër jox leen njël ñuy togg di indi ci kër gi ñeent ci soxna yi moo xam sëñ Moodu Gelongal mi nga xam ne soxna Faati Mbàkke mi ndeyam moom sëñ Touba yaay soxna Faati Mbàkke yaayam soxna Penda boobu sëñ bi ko jëkkoon a yor am ci soxna Faati Mbàkke jox ko Maam Mor Jaara am ci sëñ Cheikh Penda ba mu koy jox sax sëñ Maam Mor Jaara xawoon naa diital waaye sëñ bi tegal ko ca loo xam ne kenn du ko wax ci mbooloo loolu moo jël ko am ci sëñ Cheikh Penda soxna Penda bu yow moomu nag gannaaw Maam Mor Jaara ak ñeneen ñett ci ñi mu fa nekk ndooloon sëñ bi la leen jëli lu Mbàkke yóbbu leen njaarim loolu lépp di wane rafetal na ak nekkam ba rafetal gannaawam ba gannaawam ñi mu fi bàyyi sëñ bi da xam ne moo leen war a taxaw ba yóbbu leen njaarim ngir xam ne foofu la leen mën a taxawoo kon Mbàkke lañ ko denc fii ci armée li Mbusoobe yi sëñ Touba seeral ko loolu def loolu mu def gannaawam waaw dañoo wax dafa joxe woon digal li tax ñi ko marsiyal bari ñi ko way bari wan sëñ Touba moo joxe woon digal ne nañ ko ku mën a way na ko way gannaaw bi mu fi jógee moo tax ñëpp way ko daanaka mag yëpp sëñ Modou Moustapha sëñ Fallou sëñ Baara sëñ Mor Roqaya Boussa sëñ Modou Boussa ma la wax léegi ak yeneen kilifa yu bëree bëri tagg nañu Maam Mor Jaara sëñ Baara ba itam boobu ci lay tëjee dafa ñaanal Maam Mor Jaara dafa dikk ne falaw qaabidul arwaaxi qad qabila al fida fada hul wara turran bi kullil afadili sëñ Baaram sëñ Tuubaa nee na malaaka mi jël ruux yi day bu fekkoon nangu na bu ñëwee bëgg a jël kenn ñu ne ko jëlal kii te bàyyi fi kii bu nangoon loolu kon ruux yi ñu baax ñëpp danañ ko wax mu jël ko te bàyyi fi Maam Mor Jaara mu teg ci ñaanal ko yàlla dugal ko ci biir aljana yi àddina nga xam ne mooy aljanaam ju tàddi ja bu ko defee xéewal aljana yëpp nag wër ko mu ne fa askanahu rahmaanu jannati adnihi taduru alayhi al xayru bayna al awaili yal na sunu borom nangu ñaan googu te am nañ ci yaakaar lool rafet njort di ñaan sunu borom di sant baax sëñ Modou di sant sëñ Ñas mi nga àndal mu yor caméra yi di santaat baax sëñ Abdou Samad di ko ñaan sunu borom gën koo jàppale sëriñ bi gën koo nangalub liggéeyam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.